billahi minash shaitani rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim. kon mbokki YouTube mbokki Sénégal mbokki àdduna man Tafsir Bassirou Ndiaye Serigne Bass Ndiaye dellusiwaat naa pour defal leen benn vidéo ci rek tey niñ ko baaxoo defee rek ñu indi leen ci benn secret secret bi mu doon secret kiiraay. waaw secret kiiraay bi laa leen indi tey après nag xam naa incha allah dinañ ci wax dinañ ci indi ay leeral. waaw léegi nag comme niñ koy baaxee di waxee rek seen mbokk Tafsir Bassirou Ndiaye doon na koo xamante ne kon nag doon na koo xamante ne day yëngati ci mbirum ñaan a def ay façon yu ñaan yu bëri dañu koy def itam wax dëgg teg ko ci yoonu siraatal mustaqima teg ko itam ci njub ñi nga xam ne xam nañu ci biir Sénégal ak ci bitim réew ñuy lay liggéey boo xam ne dëgg yàlla daal dañ ko teg ci yoon ba nga xamante ne maanaam daal dañ ciy sam suñu der nit ñi ràññee ñu ci ñu yëngati nag ci lu bëri ci mbirum faj nit ñi xam nañ ni dañuy faj lu bëri ay dofas yenn feebar yu garaaw yi feebar yu chronique yi ay cancer ay hépatite yooyu yëpp dañ koy faj dañuy def itam ay ñaan ci aajo bu mu mën a doon danañ def itam ay lu dem ci mbaru seet ay istixaara ay seet ci wàllu leeral maanaam nit koo xamante ne maanaam dafa taggoog alalam maanaam dafa ñàkk alalam wala boobu daal dafa gisatul alalam dañ ciy joxe itam ay firnde yu leer loolu itam doon loo xam ne lu wér la ñoo ràññee ci jóor loolu xam ne dañ ñu cee ràññee ci biir Thiès bi nga xam ne fii lañ nekk itam wax rek ak ci biir Sénégal waaw kon nag mbokk yi képp koo xam ne daal ni ma ko baaxoo di wax rek képp koo xam ne da ngay lambat moo xam ci wàllu feebar wala ci xam ne da ngay ñaanlu bu la neexee daal mën ngaa ñëw nga lamb si fii incha allah yaakaar naa ne boo ñëwee fii sa aju mën na faju ñun doon ñoo xam ne nag dañuy ñaanal ay nit sax ñoo xam ne dañu nekk bitim réew maanaam nit ki mën nga ñëw sori dañu ñaanal la ba yàlla fekk sa aju faju maanaam bu dee ay métit mën nga ñëw sori ñu ñaanal la métit boobu wàcc la bu fekkee nag ki ñëw ak métitam ñaare boo ñëwee ak sa métit yàlla mën na def incha allah booy dem doo ñibbeeg métit boobu loolu dañ koy def yaakaar naa itam ñu am ci ay firnde yu leer a leer macha allah tabaaraka kon nag nee na daal weddi daal gis bokk ci ak leneen loo xam ne nag duñ ko waxtaane fii xanaa ku ñëw rek nga gisal ko sa bopp ndax ci itam réew mi léegi dafa jaxasoo adduna bi léegi dafa jaxasoo ku nekk da ngay wax rek waaw parce que def sa vidéo di wane lu la neex di wax lu la neex dafa yomb lool waaye ñun nag dañ ne daal weddi daal gis bokk ci ku ñëw incha allah di nga xam di nga gis kon nag tey dañoo ñëwoon rek ci xaatim bi waaw muy xaatim boo xam ne xaatim bu doy waar la xaatim bi sax man sama bopp maa ngi koy tuddee moytuma waaw xaatim bi maa ngi koy tuddee moytuma muy xaatim boo xam ne xaatim bu am solo la day dox nag ci kaaraange maanaam daal yaatu na waaw xam nga ni wax yu bëri mën ngay wax a wax sax ba nit ñi naan kii day wax lu ko neex rek waaye daal xaatim bi daal xaatim bu baax la boo xam ne dafay dox ci kaaraange léegi nag nit mën na koo takk bu la neexee nga takk ko nga wut lu mot juróom-ñaari dégg boo wutee juróom-ñaari dégg nga boole ko ci nga takk ko macha allah tabaaraka day dox ci kaaraange dina dimbale doomu adama ci lépp loo xam ne daal day lore mu fanqal ko waaw nit itam mën na koo sangoo nga wut juróom-ñaari dégg nga boole kook moom nga sangoo ko waaw boo ko defee itam incha allah da lay defal kiiraay bu ma sëkk kon daal xaatim baa ngi nii baax na am na solo kon nag mbokk yi bii laa leen indi woon ba beneen yoon asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu